gaay yeneen seen Jazz Pro TV tay nak may ndil len ben vidéo bu am solo di wax ci vraiment showbiz parce que tamit mom la maîtriser mom la xam parfois buma ci waxé dara ñu bari den may baye xel dima suivre parce que dañuy xamné ki limuy wax dako maîtriser parce que dama ci yag maîtriser ko légui nak li ci gëna am solo bokku na ci Pape Diouf ak Wally Balla ko sekk biñ doon wax biñ démé ba yoon tek ci loxo boîte bi ne kenn du fa jouer ti Wally Balla ko sekk mu jëna jouer ci samedi bi def na fa tamit programme bu rafet fum doon jouer mu doon lo am solo ci carrièream et puis Ahmed Thiou ñoo fa del ci wat parce que tamit sénégalais yi beulé won na ñuy polémique nan Ahmed Thiou dafa génn ramdan Ahmed Thiou del ci wat na isbab tawit and ak febaram mais téwul del ci wat na ci kaw scène bi nuyonté fek Wally Balla ko sekk def spectacle am dem yoon mu doon lo am solo nak mu limay wax rek moy fans yi yeen am problème parce que problème bi ngeen am moy da ngeen gungewul artiste pour ñu doon international sen artiste do na gun international tojogun fenn wax deug yalla sun rojion rek ñoo leen xam legi nak li ci gëna am solo bokku na ci ñu fexé ñom di jongante ak artiste international yi nekk ci biti ñom tegno ñom ñoy Burna Boy ñom keneen ak keneen loolu mo upp solo tay ben Wally Balla ko sekk Pape Diouf nekk bir Senegal di jongante lolu dafa don lu graw ci musique Senegal parce que musique bi du dem fenn artiste yu bari faran jaar depuis ñom lam so jamono kan mo ci don international kan at ñeneen fexelen roy ci sen papa Youssou Ndour fim yobbu musique bañ koy tekkel ak Bob Marley ak Michael Jackson lolu liggey la fexelen liggey ci musique bi te bayyi li gaay gis nga baramundi bu ma 100 personnes duggé wala 1000 personnes day bloquer ba kenn du fa xej lolou du boîte fexelen di jonganté ci stade yu mag yi fexelen di dem nouveau international di fa yobbu sunu musique pourtant damay dund ak tubab dund ak fa son xet bu nek mais duma dégg ñu dégglu sen musique mukk ci adina ludul Ismaël Lo wala Youssou Ndour wala Baba Mal liggéey leen xalé yi pour apporter sen musique bayyi ñi top leen nek ci internet bi wali def na li Pape Diouf lolou day indi ay jonganté yu yaq musique Sénégal fexelen ñu genn musique bi jaay ko ci aduna bi ñu xam ñu mu doon suñu titre ñun ñi nga xamantene ñoy mélomane am dañuy déglu musique té ñun doon ben fan fan artiste parce que soxla won doon fan su kenn liggéey mo ñu duggal ci showbiz jaajeuf.